ñu ànd ko ak soxna Sala Fall ak waa Paaleen yépp nag fa tabaarakallaahu Paaleen dafa jege Mbayeen ànd ak moom cay maam ba suñ jonn yàlla tey seen pàkk baa nga war ak ñu ànd ko ak njabootu baay Mor gépp nag góor ñi ak jigéen ña mag ña ak ndaw ña ànd ko ak njabootu Baye Sayer Mbay rahmatullahi alayhi mi nga xam ni kenn ku ne xam na ni moom rakk la woon ci Baye Mor waaye doom la woon ci Baye Mor wallahi asim ànd ko ak njabootam ànd ko ak njabootu ñi nga xam ne nag sëriñ bi day wax ni bu nu mënoon di tàmbalee ci ñoom la ñuy tàmbalee muy njabootu Baye Ale Mbay ndax lépp ci ñoom la tàmbalee woon ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu dalal fi sëriñ bi dalal gu yaatu ba yàlla defal ko moom fii fépp kon loolu ñoom itam ñi ngi leen ciy sant bu baax ak njabootu sëriñ Papa Thion jàmbaar ji ak njabootu Cheikh Kumba Jooja Seck mi nga xamante ni fa tabaarakallaahu ca Ndar nga xam ne waa këram délégation bu mag la ñu def sëriñ Madiagne Seck ak Cheikh Saadu Abi Seck ak sëriñ Papa Mbay Ndar jiite ko ñëwoon fi di sant nag waa marché sëriñ Fàllu waa marché sëriñ Fàllu fa tabaarakallaahu dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax ndax gis nañ seen taxawaay ak seen def gu ñu def seen loxo ci biir di wax ni li soxna Ndumbe di wax rek nee na koñ bi moom mënatuñ leen a fay
ndax gis na ni góor ak jigéen mag ak ndaw kenn mënu leen a lim ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danga cee def sa loxo su yëf yi tàmbalee ba fu mu yem kenn ci ñoom ku ci nekk danga koy laaj bis bi kañ la kañ lay doon te nee na bu la ko waxee da ngay tàmbali sa liggéey tàmbali sa ànd ak moom ak jàppale ko ak liggéey li ko fa tabaarakallaahu ne ñi ngi sant waa koñ bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di sant nag suñu jawrin yi nga xam ni ñoo yor daayira yi di jawrin Papa Yoro Sarr bu Warak nga xam ni moo yor daayira bi ànd ko ak njabootu Warak gépp nag di sant jawrin Ale Sarr mi nga xam ni kenn ku ne xam na guddeem ak bëccëgam ak nim mel ak sëñ bi tubarkalla di sant jawrin Bilal mi nga xamante Bilal Guèye ci Louga moom it ñu koy sant ak waa daayira Louga bépp di sant sëriñ Njoogu Taal ak sëriñ Xaadim Cissé ak Abdoulaye Taal di sant sunu baay muy baay Omar Sarr mi nga xam ne mi ngi ci biir te at mu nekk fa tabaarakallaahu ñu koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax ci taxawaayam di chef de village su Warak waaye di jëmm joo xamante ni nii fa tabaarakallaahu guddi ak bëccëg mi ngi ci suñu wet sëriñ Ajjuma Sall ñu ngi lay sant bu baax di la siyaare sëriñ Daouda Sarr moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax soxna Fat Diop fa tabaarakallaahu di sunu mbokk moom it dañ koy sant di ko gërëm sëriñ Abdou Bawo Baye Fall waaw maa ngi koy dagg soxna si ndeysaan su ko defee itam di sant ñi nga xamante ni mooy sëriñ Dame Bawo waaye di sant sëriñ Ndongo Ndiaye ak sëriñ Muudu Mbay Diop ak sëriñ Mayoro Diop fa tabaarakallaahu su ko defee nag ñu tàmbali waxtaan wi. ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu nag ñett mooy ñi fi dëkk ñu fekk si leen ak ñi fi dikk ak ñiy déglu si ñooñu ñëpp ñi ngi leen di boole nuyoo bi gën a sakkan gën a yaatu muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di tax siisal ñenn ci nuyoo boobu barkeeloo ko ci guddi gi ndax yàlla moo tax siisal jibril ci sóoratul xadr inaa anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraaka ma laylatul xadr laylatul xadri xayrum min alfi shahr tanazzalul malaayika xanaa munoon naa yem ci malaaka yi ndax jibril ci la bokk waaye mu ni war ruuxu fiha ak jibril loolu nag boo ko gisee mooy fadlul ixtisaas jagle gi yàlla def ci jibril ba muy gàddu mission yi di ñëw ci yonent bi moo tax yàlla beral ko loxo kon nuyu ñu yàlla beral loxo it wàññiwul dara sëriñ bi ñi ngi lay nuyu Cheikh Ibrahima Fall di la ziyaara ci guddi gi di nuyu it sëñ Alxaaji Mbay ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara di ziyaara it sëriñ Kala Mbay ak sama doom ji toog muy sëriñ Mor fa tabaarakallahu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñoom ñëpp di nuyu tamit doomi Baay Mor Mbay yëpp doomu geño yi ak doomi ruux yi ndax sëñ Mor ay doom yu bari la am inna Ibrahima kaanat ummatan yàlla ba muy tudd Ibrahima dafa ni Ibrahima day ab nation la sëriñ Mor Mbay tamit ab nation la boo xam ni du ñi ñuy gis rek wala ñi ñuy tudd waaye ab nation la bu yaatu tey ci àdduna bi yëpp nga xam ni garab la goo xam ni reen yi dafa dugg ci suuf waaye datt bi moom dem na fu nekk
loolu jëfi sëriñ Mor Mbay la radiyallahu anhu. loo gis nag wolof dafa ni lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole te it mbër mu daan rek am na lu nit ñi xalaat dañuy laaj ni waaw kii ban arène la jóge mbër bu daanee dañuy wax ban arène la jóge taalibe yi tamit bu tareem rafetee dañuy wax ni ban sëriñ moo ko jàngal kon fi lii jóge mooy fan mi ngi jóge ci sëriñ Mor Mbay radiyallahu anhu ki gënoon a yaatu ñëpp xol ki gënoon a baax ñëpp ki ëppoon ñëpp xam-xam te musu ko damoo kooku mooy Baye Mor Mbay ki nga xamante ni nii radiyallahu anhu fu mu mës a fekkee lu ñaaw moom sëriñ Mor du def lu ñaaw te du ko fekkee te du fekkee it fuñ koy defee te ku mu gis nga di ko defit mu tere la ko kooku mooy sëriñ Mor. Sénégal li ñuy wax tawxiidu sufuuf ndax ñun ñëpp ñoo bokk islaam kenn mënut a génn islaam ñun ñëpp ñoo bokk alxuraan ñun ñëpp ñoo bokk xibla bi kenn du julli jublu fu dul xibla Baye Mor nag teel a xam loolu ñaari turux yi nga xam ni ci turux suufiya yi ñoom lañu gën a miin muy tariqatu tijaaniya ak tariqatu muridiya ñoom ñaar ñu bokk lépp fa tabarakallahu muy doomu ay doomi bàjjan muy kër Seydil Haaji Malick ak kër Serigne Touba Baye Mor teel a liggéey ci loolu muy boole l'islam bi mu liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ni kenn mus cee liggéey lu toll noonu di mbokkale bokk gi bokk damay faral di wax ni innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum Baye Mor Mbay moo ko gën a comprendre ci sëriñ si saa boo xamante ni nii waa Touba ak waa Tiwaawoon daje nañu Baye Mor moo leen di teqale mbokk gi Baye Mor Mbay moo leen di wax li ñu bokk Baye Mor Mbay moo leen di wax li ñu doon ak fu ñu war a jëm mu liggéey ci loolu liggéey bu rëy te yenn saa yi ma wax ni mag ñi fi nekkoon dañoo boole woon seen bopp boole lépp yenn saa yi nag mani ñi togg añ bi yàqunu ko ñi joxe dépense bi yàqunu ko ñi ko yàqunu ko ñi ko séddale yàqunu ko waaye ñi ci seen yoon nekkul noo ko yàq ndax ba ñu lekkee ci ndab yi ba pare dañ koo tàngalaat Tuuba wa Tiwaawan dawlataani fii dawlatin waahidin wallahi ku leeni tëkkale kooku dafa xamul Alaaji Abdou mu ni nañ ko wax na noppi Baye Mor teel a xam loolu fi mu daan soonu ci néegu bàjjen Safiyatu Mbay murid yi daan ko fa fekk tiijaan yi daan ko fa fekk laayeen yi daan ko fa fekk waaye mu am modeste boo xam ni kenn ku nekk la ko yàlla defal Baye Mor nangu na ko bu masaan di waxtaan ci Cheikh na Tidiane yi boo xamul Baye Mor da ngay def ne taalibe Cheikh na Tidiane yi la toog na foofu ci bisu gàmmu wax ni Cheikh na Ahmad Tidiane day mooy mu middu kullu awliya rahmaani Abul Abbaasi Cheikhu Ahmad Tidiane daa di wax ni Serigne Touba radiyallahu anhu mooy xaadimu rasul Anas ibnu Malik moo nekkoon ci kër rasulullahi di ko liggéeyal waaye siiwul ci xaadim rasul yàlla denc cër ba mu ñëw mu jox ko Serigne Touba ñu ni maam Cheikh Mbay mu ni mooy fardul jaamia mu ni loolu nag ca aalamul ashbaah la boobu ñëwaguñu ci biir suuf yàlla di def cër yooyu Baye Mor di ko nangu di ko waxtaane toog nañu fii ci Warak benn ñaseen dégg Baye Mor ñëw di ko seet si keroog fa la mu fekk ba mu ñëwee nuyu ko Baye Mor da koo xool rek ni ko yow xanaa taalibe Baye nga yàlla mayoon na ko loolu yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaat Baye Mor boo toogee ak moom sa dund lépp mën na koo jàngat ci ay minutes yi ngeen toogee
li la yëkkati fi nga jëm li nga bëgg a def li la indi lépp Baye Mor jàkkaarloo na ak moom bala ngaa egsi mu ni ko xanaa yow taalibe Baye Niass nga mu ni ko waaw waaw ci la ko waxee bayit boo xam ni man keroog laa mokkal bayit bi ci Baye Niass lan la ko Baye Mor wax mooy kaw nii xalifatu tijaani mawhibatun min al adnaani ni ko Baye Niass day bu ko maam Ablaye Niass jurut woon Baye Niass day li mu jàng lépp bu ko jàngul woon itamit du tee mu nekk xalifa Cheikh na Tidiane keroog la Baye Mor wax ni ko xam nga xalifa Cheikh na Tidiane yi ñaata la ñuy doon ci at bari na Tidiane yu ko xamul de aka bëri muxaddam yuy dox te xamuñu ñaata xalifa la Cheikh am Baye Mor ni ko jamono bu nekk Cheikh na Tidiane yi dana am ñeenti xalifa ci kaw am ko ci suuf ndax mbiram moo toll noonu kooku ni ko maa ngi koy doog a dégg de ma ni ko ñu nit ñi ngi koy doog a dégg te dootoo ko dégg mukk mu ni ko est-ce que xam nga lu tax jamono bu nekk nit ñi di xëccoo kii di wax ni maay xalifa Cheikh kii di wax ni maay xalifa Cheikh ñoom ñu fekkante jamono kenn ku nekk di wax ni maay xalifa Cheikh waa ji ni Baye Mor xawma loolu de mu ni ko Cheikh na Tidiane jamono bu nekk dana am ñeenti xalifa ci kaw suuf Baye Niass moo keroog la ko Baye Mor wax loolu mu ni ko xam nga kan moo njëkk a nekk xalifa Cheikh na Tidiane mu ni ko déedéet mu ni ko Damraawi ku ñuy wax Damraawi moom la Cheikh na Tidiane waxoon ni kii mooy sama xalifa Damraawi moomu Cheikh na Tidiane jox ko benn tur yàlla ni ko kii bul ko laal mukk te dégguloo di jóge naa fi muy dem ca aju Màkka ga bam ko laalee ca la ko tàngaay wa dugg ba Damraawi faatu bi Damraawi faatoo Cheikh na Tidiane déggal Baye Mor moo bëri xam-xam daari wax ni sama xalifa mooy Cheikh Mouhamadul Ghali nag dañ ko daan wax ni moom mooy borom gëléem gu weex gi Cheikh nekk Faas wax ni su ma faatoo Cheikh Mouhamadul Ghali moo may jullee Cheikh na Tidiane ñu dem tuuti Cheikh na Tidiane faatu fekku fi Cheikh Mouhamadul Ghali jamono boobu téléphone amul dara amul ñu denc Cheikh na Tidiane waa Faas tàmbali coow li bari lool moom de da doon jaay wilaya moom de kilifa gi daanu na moom de da doon natt boppam bis bu nekk mu ni waliwu la te moo doon wax ni su ma faatoo Cheikh Mouhamadul Ghali moo may jullee te Cheikh Mouhamadul Ghali julleewu ko te denc nañ ko ba pare ñu dem tuuti ay njabootam nekk foofu ca dëkk ba moo tax nit lu say waajur nekk booy boo nga teel koo xeeñtu ay njabootam nekk fa yëg ni joxuñu leen cër joxuñu leen gëdd te ñëpp ñi ngi daw di ñëw ci dëkk bi ngir seen barke maam ñu ni daal góor gi dañ koy sulli ñu koy sulli ca guddi ga yàlla def buur bi gént ko ñu sulli Cheikh na Tidiane waaye biñ ko sullee ba teg ko rek Cheikh Mouhamadou Ghali ni deret ak gileem gi ñu ni borom gileem gu weex gi ñëw na Cheikh Mouhamadou Ghali waxul kenn dara dafa waaxu ba ñëw ba jàkkaarloog moom taxaw kàbbar ñeenti kàbbar ñu jël Cheikh na Tidiane ñu denc ko foofu boobule xam-xam bu nosu boobule maarifatu kooku Baye Mor rek moo ko xam Baye Mor moo mën ñëpp ci joxe kam anfaqa amwalan taa'iyan yabtaghi fihi naylul mardaati ba ñaata alal la Baye Mor joxe ci moom rek nga gis sëriñ boo xam ni day teg malade di ko fëgg di ko joxe ba mu jeex loolu Baye Mor rek moo ko def Baye Mor mooy koo xam ni bu fekkoon kuy denc alal la tey ay njabootam dondu ci moom ay itaas wala ñu dondu ci moom teel naa tukki teel naa am barke mbooleem lu sëriñ di am Baye Mor moo ko njëkk a am fu mu mës a demit nit ñi dañ koy dar ndax fu Baye Mor mës a wàcc aajo bu fa nekk day faju boobu hôpital yombul docteur bu mën dara yombul Baye Mor di jaabante ci tund yi kum fekk nga tawat da nga jóg kum fekk nga am aajo da nga jóg kum fekk nga réer sa doom réer gëj ci àll bi Baye Mor bu egsee sa kër sa doom dana ñëw
mu dond baatin boobu yor baatin boobu njabootu maam Cheikh Mbaye ñëpp nangul ko Baye Mor li mu doon fi mu juddoo la ko njëkk a defee xoolal koo xam ni sëñ Ibrahima mi nga xam ni moom la maam Cheikh Mbaye wax ni Cheikh Ibra ku ko jam man maam Cheikh may nàcc doon maam Cheikh Mbaye doon toog ñeent fukki at ak benn ci xilaafaam Serigne Mor di bay dàq bay ñëpp dàq liggéey ñëpp teel a am métier bay di xirfaam di métier muy bay ay ngari dugub fanweeri ngar ñeent fukki ngar bu ko bayee ba pare moom Serigne Mor da koy yab ci oto yóbbul ko Serigne Ibrahima Mbaye xaru tabaski yi moo ci mën ñëpp bu tukkee ba ñëw day jël alal ju bari boole ko dund bu bari yóbbul ko Cheikh Ibrahima sëñ Ibrahima di ko jox la mu yor di ko jox la mu yor ba ni man Cheikh Ibrahima yërëb naa bu fekkoon poste tey yërëb naa ko jox naa lépp Serigne Mor moom rek la sëñ Ibrahima Mbaye mas a génn bisu gàmmu ñëpp di ko xaar bisu yewee mu ni bu sëñ Mor ñëwul du ma yewi nit ñi xaasiya boobu ci moom rek la ko yàlla def Serigne Sam Mbaye mu tarbiye ko ba Serigne Sam wax ni musuma gis jëmm ju mel ne Serigne Mor képp ko fi mas a nekkal maam Cheikh Mbaye daf laa tarbiye noonu la mel ci Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou ñaata camion ñaata ci alal la Serigne Mor di yëg di ko yóbbul Serigne Fallou Mbacké di ko yóbbul Serigne Abdoul Khadir Mbacké di ko yóbbul Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou sëñ Mor rek la bëggoon. ndax nit am na ñoo xam si nii bu Cheikh Ibrahima Fall wóoti wutoon barke Serigne Touba dañuy nelaw guddi xam nga dégg ngeen ma xam nga dégg guddi nag bu doxoon dégg mbaam ngeen di ko dooru yet am na koo xam si nii tey jii mënoon naa ñëw fii waaye bu fekkee gisul ak cofeel day jékki-jékki dem def leneen parce que mën ngaa jënd tey connexion bii toog sa néeg di connecté ba 6 heures jot doo am yàlla doo am yenente Cheikh Ibrahima Fall ne la kaay ñëw nga am ci tuyaaba après moom da ciy amaat kon yàlla na ko yàlla fay. léegi luy war a loolu sëñ Bamba moo ne nit yàlla yi ñoo mel noonu dañuy fekk xol fóot ko ba mu set comme ndox ak saabu ni muy def ci yére ñu ne ko bindal mu ne yem anal qalb rey nan xad yu dannisuhu mahwal mu azzali an saw bi najasati moom la sëñ Mbàkke Mbay naan mbaaru wurus bu jaaragul ca mbaar ma kenn mënu koo takkaayoo di wala laaj ma wurus sangu weñ gi ñuul mii jaamam bu nangu lu mu laal ko mu yes ci maasam saa bu jigee diggante mart dëkk door a màgg soo ko takkaayoo fu la neex ngay wala ëllu dawle ma nga ci xasida gën a wax burhanul muridina wa toxfatu salikin waaye jërëjëf Serigne Touba laaj ma lu tax bu yow man xamee lu maam Cheikh Mbaye amul bëgguñu ko waaye sëñ Sam Mbaye nee na Serigne Touba képp koy wax ashhadu an laa ilaaha war nga ko fan waaye rawatina waa kër maam Cheikh Mbaye ndax bu doon ak moom duñ xam maam Cheikh Mbaye bu lëg faroo alam naka gërëm a coy bu suuf si tey moromam waaye ko jàll ku weddi wax ji laa jàll kooku moo ñu xamal kuy Cheikh Ahmadoul Kabir Mbaye moo tax benn récépissé la moo tax benn waaye dama ne ko yow xam nga lu yëgoo li xam mu ne ma leneen ma ne ko xanaa xamoo ne mu ne ma waaw laylatul xadri kii tey ñan la waaye murid moom xanaa chaque jour rek ñoom bu leen neex lañ koy defee ma ne ko déedéet sëñ Bamba du palamtu da ko tëggal calendrier ma ne ko laylatul xadri murid ba mu tàmbalee ba léegi mosoo koo gis mu nekk àllarba wala altine wala talaata wala ma ne ko guddi ko alxames rek lay doon guddi ko àjjuma rek mu ne lu waral loolu ma ne ko heure bu umee dimanche dañuy tombeek tijaan yi kase nag ndax al ahad laam nga lakasun al isnaini nun nga niyatun as sulasaw saaga sëhakun al arbaaw raaga rees boobu moo ci gën a compliqué ndax heure bu nu umee àllarba guddi fukki fan ak juróom-ñaar lay doon 16e jour 17e nuit as alxamiisu saaga sëhakun aljumaatu jiim nga jukkatun as sabtu sakkun mayees ñu laaj sëñ Bamba mu ne naajeetu rabbiya bi chehri ramadan chehril amaan wal munaa wal fayda naajaani yallaahu almukarrimu sabat tanaajiyan bihi kafaaniyal kamat ñu ne ko lu waral loolu mu ne man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa suñ borom ci boppam moo ma tàqaleeg Iblis ba faw ñu ne ko bindal mu ne nafayta Iblisa li xayri abada fii chehri boobu mi ngi bind ci weeru koor la bindee woy wi jaawa kullu man yaamu daal ñu ne ko lu xew mu ne damaa jox kun fayakun ñu ne ko bindal mu ne yaquudi lii kun fayakun haaji min ka bila xeqdin wala tahaaji nee na ba si yàgg mu ne man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal yàlla muy borom nguur gi jël na nguur gi womatal ma ko waaye ci weeru koor la ma joxee kase malakanil maliku wal maliku allazi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waxdu lii fii ramadan na jaza ñu ne ko lu waral lool mu ne tànneef yàlla yi yàlla moom na ma ko ci weeru koor ñu ne ko bindal mu ne xuyuuri rabbi ilaya sulibat wali bila taxarrurin qad juzibat zalika fadlullahi baaxil wali fii ramadan ci weeru koor
ñu ne ko li tax mun a weeru koy mooy sama secret ñu ne ko bindal mun a shahri rabbi xadat li sawahida shahru ramadan sirriya ca lay waxee liggéey bi ma ci liggéey rasulullah féete naa ci kaw ñëpp waaye ñëpp ci la ñëwee ànd ak man ñu ne ko bindal mu ne rafaqa ni iqdaamu xayru rusli rafan bihi waafaqtu kullu mursil ak ñoo bëgg sëñ Bamba ñu ne waa kër maam Cheikh waaye sëñ Bamba bi ñu defal loolu ñu ñëw fekk koo xam si ne doy nañu tudd doy ñu tabaski ñu gëm ko bàyyi sëñ Sam maami sëñ Seer Mbay maami sëñ Yuusu ku sopp borom Kanzul Kurus dina def ni màggal ko kookoy kan kooku moo jàkkaarloog sëñ Bamba maami kii jàkkaarloog maami kii ne ko li nga yor kenn jox la kurul yàlla jërul wax bay di xam nañ ko jërul répétition la nee na mu jàkkaarloo moom keneen ñëw nangu sëñ Modou Boussa ne ko yow mii yow yaay géeju xam yàlla gi yaay numéro 1 number 1 boo demee ci arab ba dana ko bushra lana la maataan ilmu bahrul maarifu almanazul afham. Quelle bonne nouvelle que la venue de l'océan débordant, océan de toute science, havre le plus providentiel, le Cheikh Ahmadou, celui qui devance soxna Loota yàlla na nga fi yàgg te wér. Incontestablement plus savant des cheikhs de son époque sans dire tel et tel. sëñ Modou Boussa day wax loolu bàyyi sëñ Mbàkke taawu sëñ Mbàkke Boussa ndax mooy magi sëñ Moulay Boussa soxna sëñ Mbay sang seere borom daara lu waral loolu daa am li ma am sëñ Moussa Ka nangu ne ko wa kam min fatan laa xaydahu wa huwa saxiiru wa baatinuhu inda lillahi kabiru wa kam min fatan yamshi wa yuzuru sannahu wa baatinu inda lillahi haqiru ala ya aliyu mahmudu anta kabiruna wa ghayruka fi hadha zamani saxiiru maqamatul aqtaari duhuri warista ñu ne maam Cheikh Mbaye li tax mu ne yàllaa ma ko dey ñu ne ko bindal mu ne trésor des trésors par la grâce divine car tout clément me chuchota en toute discrétion. moo tax sëñ Modou Fall bu kokki moo tax nit yàlla boo ko bëggee rek jariñu maam Cheikh Fall dañoo rëdd ne kenn du ko jéggi mu ne jàmm lu xew ñu ne ko sëñ Bamba neen ko jéggi dem sama yoon si foofu man bëgguma àjjana ragul ma safara sëñ Bamba laa bëgg loolu la Baye Mbàkke naan xaqiqa an tasada ne jàkk jalaal ja jamaal ja adduna axira la moom àjjana safara lam sa yom ci ñoom bëggoo wutoo gisoo xamoo ci kenn c'est ça yàlla ma ne ndox sukkar sëñ Modou Fall bu kokki mbërum laa ma loolu xamul dara ban ko laajee li nga am foo ko jëlee mu ne xubbi lahu fatahalli jumlal funun au géant des géants je rends meilleur hommage de là dans l'intimité de tout le temps à lui créateur des humains montrant ce qu'il montra de son secret caché il admira ñu ne koo koy kan mu ne aram de mon amour pour lui accession aux sciences sans instruction soxna nu mi xam ne li may wax loolu tubaab bu weer kéng la kooku langue soutenue la du langue vulgaire du langue familière du langue courante langue soutenue la kookoy Cheikh Amadou Kabir Mbaye moo tax fa may tëjee ndax doo compee kee comp koo comp day mujj ñaak ñun ñoo moom yëf yi banaan awaloo dane xaaral ma ñëw ziyaare ji maam Cheikh Mbaye ñu ne ko mu ne xaaral ma ñëw ziyaare ko soxna xadee ngoog bi mu ziyaare ji maam Cheikh Mbaye nee na mu fas benn soxla nee na suñ borom fajal ko ñaari soxla foofu ñu ne ko kuy maam Cheikh Mbaye mu ne ziyaarati cheikhuna ahla min ad-darab isjaani bi xadaa'il aadi wal arab cheikhun ñu ne ko mooy kan mu ne taqiyun naqiyun jànguma arab nag ñu jàng arab wax leen alimun wari'un jummu rumadi kasirul ilmi wal adab in qaala li qultu man zaaka qultu lahu muhammadun sayyidul aqran wal abad la visite de notre cheikh est plus succulente que le miel blanc épais afin que je visse visite que m'a rendu un cheikh xam nga li may wax pieux pur dur savant plein de dévotion digne d'éloge plein de savoir et de politesse légale sans vous duper si jamais quelqu'un me demande qui est-il ce cheikh je lui dis alors Mohammed maître de tous les as et les arabes sans risque de me tromper waaye kenn du maam Cheikh Mbaye ku sopp maam Cheikh Mbaye defal nii moo tax ma ne ca sama xalima ne ko maam Cheikh Mbaye mënante wut yow kon fii tudd yaa ko sut ñii ne direct ci rasulu yow nga ne direct ci allahu wallahi lu benn ñun suñu sëriñ du maasum kenn wa min bahri la wax zaatulaay duy jax yaa zal jalaali jàngal maali kiraami déggal yaa sana di la ca tag xann ci xaar ñëpp bég maam Cheikh Mbaye Sarr
maram daara suñu yaakaar ku mel ne moom amul soo koy tëggalee da nga xamul ku suñu borom ñëwalu la ku la ñaan ñi ngay faat la kanzul kunuusi bi fadlillahi xat jaani la wax billahi maam Cheikh Mbaye suñu waaji moo ñu defal lu ne gàññi dina boobu matul asaka ci lu mu feewoon demal Makka leeram ko tourné leen ngeen lu fen feen fes dellu ayof toy yore baatuñ gu na boy kër maam Cheikh Mbaye la am ñoom ñoo leex a gëm fu ñu toog duñ fi poussé duñu dikke duñu changé alal ko fu leen maam Cheikh dana leen duñu xëccoo duñu rasu walaay duñu bisu lii daal ci gàttal mooy xaj ci wax ci leneen li ci des ñu laaj ko fóore yoon wi gumba laa guy jóg di landatu yoon wi li tax ma koy dagg fii fu nu war a jàngee saane ilaa yi kenn wut faa jàngee jës bu wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu barke maam Cheikh. bu ma tuddee sëñ Ibrahima rek tudd naa njabootug sëñ Mor war ak gépp waaye bu ma tuddee soxna Safiyatu Mbay ci jigéen ñi tudd naa ñëpp ndax xëy na moom lañ ci gën a miin bu ko defee sëñ bi Mbàkke ñu ngi lay ziyaara bu baax di leen nuyoolee ki nga xam ne moom lañu àndal muy sëriñ Mouhamad Lo di doomi sëñ Murtada Lo moom sëñ Cheikh Lo sëñ Cheikh di doomi sëñ Ndam Abdourahman Lo ak soxna Diop Mbàkke moom sëriñ Touba. kaddu yu gàtt lay doon ndax ku ne xam na ni waxtu wi daa xat te xëy na yëkkati ay kàddu du suñ manoore boole ceer ñi ñu miin bu ñu déggee danañ jàpp ni sax kii wax du moom ndax dañoo taxuta wér lool tey waaye dañu mënta ñàkk yëkkati kàddu yi ndax ki nga xam ni moo ñu ko jox daa am lu dox suñu digg ak moom jaadu na bis bu set bu dee léeg-léeg ñu teew ñu di ñu gis ñu xam li dox suñu digg ak moom beneen bayit léeg-léeg seere ki ngay miin di gis muy jegeeg nit ki mu di ko def dana am solo waaye léeg-léeg nga gis koo xam ni jàppoon nga ni xamut lii mu wax ko muy doon lu am njëriñ fi may jiital rek mooy damay wax ni jataay bii njëriñ lu bare bari la am ndax dañuy wax ci xadiis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni aljana am na ñeenti kuréel yoo xam ni moo leen soppal boppam te daa teen di leen xool yàkkamte ñu egsi ci moom bi ci njëkk mooy jàngkatub alquran taalil quran kon tey bu fekkee sëñ bi ñu doon waxtaane léegi te sëñ bii nga xam ni moo doon yëkkati kàddu gi yàlla na ko yàlla dëgëral wax ci wax ju am solo ñoo am luñ ci mën a seere muy sëriñ Mor Mbay war ak liñ ko xamee woon gën ko koo miine mooy alquran ku ne xam na ni boo gisee ay njabootam liñ miin ci ñoom ñëpp ay niti alquran lañ ndax léppam xam-xam la woon ak alquran ñu di ci dund ba tey jii kon tey bu doomam wootee ñu man ni bi ñu xëyeeg léegi jàng nañ fi alquran kon kuréel googu nga xam ni ñoom la aljanna di sopp fas yéene daje ak ñoom jànkati alquran yooyu ca lañ kon alhamdulilah dañ koy sant yàlla waaye beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañoo wattu seeni làmmeñ dañuy wax ni sëñ Mor day liñ miin ci ñi ñu xam ñuy wax ci moom mooy nit ku wattu woon aw làmmeñam la dañuy wax nag ni wattu saw làmmeñ du toog di bañ a wax waaye wattu saw làmmeñ mooy fexe ba du wax lu mu warta wax kon loolu alhamdulilah ñu jàngee ko ci moom ba tax ñu mën a jariñoo ci ay njabootam loolee waaye beneen bi ci topp te mu tax daanaka ñuy wax mooy mut'imul ji'aan mooy joxe aw ñam kon Cheikh Ibra bu fekkee daa woote bisub tey bii di joxe aw ñam suba ba ngoon te ñu miin ko ci loolu saa su nit yëkkatee kàddu jëmee ko ci moom wax ni joxekatu ñam la kon dañuy xam ni alhamdulilahi rabbil alamin ci loolee kon la shaa'ir ba waxoon wa luqmatun tasuddu batna jaa'i xayrun minal binaa'i alfu jaami'i kon xam loola moo tax mu def lii waaye bi ci topp mooy saa'imiina fi shahri ramadan mooy ñuy woor weeru koor kon tey bu nekkee bis wala mu nekk guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul qadar mu woote ko sëñ bi wax na ko léegi yàlla dogal ñu bari waroon a mën a nekk fu bari fu wuute ak fii mu dajale leen fii ngir lu baax ak bëgg leen a wattu bëgg leen a dimbali kon loolu dañuy jàpp ni moom Cheikh Ibrahima lii dana ci daje ak payuk suñ borom ndax bu fekkoon ñi nga xam ni guddi tey gii naruñ ci woon a am lu ñu xewloo rek mu lijjanti ba ñu am lu ñu xewloo doyoon na sëkk waaye ñi nga xam dañoo naroon nekk ci ab safaan nekkuñ ci tey nekk ci lu baax di déglu alxuraan di déglu wax ju baax
di déglu ay xasiida di déglu waxi mag ñu baax ñi loolu rek doyoon na sëkk. waaye mu boole ci nag dajale ay bokk yoo xamante ne si ku ne mënoon ngaa bañ a gis sa morom tey jii loolee kon pay gi nga xam ni moom la ci suñu borom diggee bu la koy fay yàlla na nga ko bokk ak mbokk yëpp. te it nit bu fekkee saa su wootee ay bokkam ñëw loolu doy na sëkk ci ni daa mel na mu war a mel ndax bu mel woon na mu war a mel bu wootee mën naa bañ a gis ay bokkam te saa suñ fi ñëwee teew fi ay bokkam dong la ñuy gis. kon nag yaakaar naa Cheikh Ibrahima dañuy wax ni rek yal na la yàlla dëgëral suñ borom mi nga xam ne moom mooy joxe aw fan yàlla na yëkkati saw fan ba mu kawee ndax sa wayjur muy sëñ Mor Mbay Warak kër goo dem xam nañ ko këru diine goo dem xam nañ ko te liñ min ci moom muy li sëñ bi doon wax képp ku xam ak mbokk man de keroog bi ma njëkkee gis ak moom wax na ma ci samay bokk loo xam ni musuma koo xam loolu rek doy na ci kon seere ni képp kuy wax xam ak mbokk ni ko sëriñ bi waxee woon léegi moom la ko xamee foo demit fekk fa njabootam wala nga dégg fa seen jëf yaakaar naa kër sëñ Mourtada kenn du ko werante ci nu meloon ci ñoom ba nii may waxee ak yow nga xam ni léppam ma nga woon ca biir ñu xam ko bu baax a baax a baax kon daal li ñuy ñaan mooy njariñ li nga xam ni moom la way jur bu baax amee yàlla bu la ko suñ borom xañ la taxoon ba wa amal jidaaru fa kaana li xulaamayni yatimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma salihan ñu dem lu yàgg a yàgg loola di am loola yàlla bu la ko suñ borom xañ xanaa rek di soññeewaat bu baax di wax ni jamono ji dafa jaxasoo lool jaxasoo goo xam ni yàq na lu bari bu ko defee ñu mel nii nag bu ñu leen amee dañ leen a war a jariñoo niñ leen di jariñoo mooy lan li yàqu ci jamono te ñoom yàquwul ci ñoom ñu mën koo jariñoo ci ñoom ba bu ëllëgee loolee ñu bañ koo fàtte mu nokk njariñ liy wéy ndax damay wax ni jamono ji li ko yàq dëgg lii rek la moom lay tëjee mooy daanaka kilifa yi liñ leen war a jariñoo dañ leen koo jariñootul mooy kilifa da nga koo war a jariñoo yàlla doyloo ko ci sa borom doyloo ko ci sa diine waaye daa bari ñoo xam ne léegi lenn rek la ñuy doyloo kilifa muy poñe xiitum àddina sëñ Mor nag newul woon foofu moom ñoom ñii mu fi bàyyi it newuñu foofu seen mbir du poñe xiitum àddina poñe xiitum àddina nag daa am lu ci benn waaye waxoon dañu woon alal jal ko jël ko jeel ko te jal la jalaaluhoo jalluwu la ñu jël la jal ko jeel ko yombul alal nga wut ko ba am ko lekk ko ba mu jeex te yàlla subhaanahu wa taala jëlu la ñu jal la yow jal alal ji jeel ko nee na yombul kon yàlla nañu yàlla dëgëral taaral ñu gën ñoo def ay taalibe gën ñoo def ay jullit yoo xamante ni si seenu njullit dañ koy garder ba dara du ko mën a yàq Cheikh Ibrahima yàlla na la yàlla dëgëral bég nañ lool gis nañ mbokkoo gi gis nañ taxawaay bi yàlla suñu borom bàyyi la fi li ngay sàmm yàlla na ko suñu borom gën a sàmman bi jeexee rasul sallallahu alayhi wa sallam barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu ak bu baax te di leen ko baal ñaan sunu borom boole ñu jéggal di ñaan it bis bi nga xam ne teewe nañ ko ñu ñaan sunu borom defal ñu teew ko ay déwén yu bare bare te lépp ànd ak kàttan ak wér ci barke Seex Ahmadul Xadim ñoo ngi siyaare mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo fi teew di sant bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp tey dog ngant ci ñoom muy sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci Ahmadul Xadim ak ñi nga xam ne ñoo féete ci Sëñ Daam Abdourahman loo dégg naa ñu tudd ko fi ak waa Seex Ahmadul Kabir ñi ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaar di andi rek ci kàddu yoo xam ne muy mbokk yi nga xam ne mooy mbokki sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall Mbay muy mbokki taaleen ku ne xam na ne ni mu demee ak maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay ba sunu bajjur wa soxna Maymuna Mbay ku ne xam na ni mu nekkee ci mbokki taaleen nga xam ne waajuram mi nga xam ne moo ko meññi soxna Fattaal mook sunu maam ñoo bokk wenn waajur ndey ak baay ñooña nag ñoo fi teew ci njiital
sëriñ Njóogu Taal mii moo sëriñ bi ay doomi ndey lañ ak sëñ Moodu Taal mii ak sëñ Moor Taal ak sëñ Njaga Siise ñu teew ci teewaayu sunu kilifa sëriñ Moodu Taal mi nga xam ne moo nekk xalifa taaleen mu nekk ci Touba Soura jiite dëkk ba nga xam ne moom lañ naan Touba Sangari Touba Sangari mi ngi nekk ci région bu Fatick département bu Gossas nekk diggante ak Mbàkke 28 kilomètres diggante ma Colobane sunu wàjjur ya foofa la ñu nekkoon ba ñenn ñi nekk ci Touba ñi ci des ca dëkk booba ñun nii nag ñoo leen fi teewal muy ay mbokk yoo xam ne wax dëgg bu fi ñëpp teewoon wala ñu ci baree bari dañu xam ne sëriñ bi ay borom mbokk lañ waaye ñoo ci tànn ñenn ñi ñu teewal leen fi kon ñu ngi fiy teew ci seen teewaay ak sunu kilifa yooyu di rafetlu bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall Mbaye ndax lépp loo xam ne nit mi ngi koy def muy lu baax boo geesoo gis ca say mbokk dana gën a dalal sam xel te ànd na ko ak ay mbokkam te yonent yàlla Suhaybu ba ko noonu ya toppee ba xaw koo njatamal dafa so ci biir ay mbokkam moo tax sun borom ne walaw laa raxatuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi aziz sa mbokk yi den moo ñu jaaxal mais kon dana demee neneen kon lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def ànd ko ak ay mbokkam loola xel dana ca dal Cheikh Ibrahima nag nekk ku jàmbaar ci ak mbokk te it xam ko lool man taxuma woon xam ne sax nii la xamee ak mbokk si njóogu mii laa dégg mu dalal ko ci groupe taaleen mu ci ràññale ay mbokk ci càllal gu sore sori waaye ñi ko meññi wax dëgg yàlla daf leen a dimbali woon te loola yi nee na mel na ne moom mi ngi koy bàyyi xel baax a baax ndax dañ daa wax naan soxna Roqaya Mbay mooy wàjjurti sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Talla waaw sëñ Talla Fall ak sëñ Mor Mbay Warak ak Serigne Jagataal ci Sangari yàlla def na ñu xam ak mbokk lool daanaka boo leen nuyoo boo waxee sa ñaari maam rek ñu àggaleel la ca des waaw ak ñeneen sax ñoo xam ne xaj na xawma leen waaye jot naa leen a dégg moom mii nag loola mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ba tax na it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal lii nga xam ne mi ngi koy taxawee mu gën koo man gën koo yàgg a def ndax bu ñuy wax day alhamadu saalih muy yitte ju kowe mooy nii muy def manoon na ne sama waajur de baaxoon na doon na liggéey lu baax sama maam Cheikh Amadou Kabir waaye baaxoon na doon na liggéey lu baax rek yem fa fu mu dem di foq ay baaraam ñu koy jox ay àddi muy def ci poosam waaye moom doxewul noona day fexe di jokk di yokk di sos lu ne mu di ko def ci lu baax loolu nag mooy li nga xam ne mooy doxal liggéey bi kon ñu ngi ñaan sunu borom doole ko ci bu baax a baax a baax a baax ba fi mu bëgg a àggale mbooloo mi sunu borom jàppandal ko ci barke Cheikh Ahmadul Kabir ñun day saa su ne dañ koy bëgge bu baax a baax bu ñu gisee ak bu ñu gisul ndax sama baay daf daa wax ne nee na bokk ku baax nee na mu jël jox la moo ci gën a néew ndax boo bokkee ku baax day foo dem boo ko tuddee aw turam rek ñu teral la te jëmam jooju rek moo tax kon moom mii day fu baree bari boo fa tuddee jëmmam wala nga tudd fa ay waajuram wala ay maamam ñu teg la ca kaw kon loolu doonu lu ndaw
ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di ñaanal it magam ji nga xam ne mooy soxna Loota wax dëgg yàlla kuy jokk ak mbokk la yu baree bari ma ngi koy dox ci suuf ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul ñu ngi ñaan suñu borom dooleel ko kattanal ko di leen xamal daal lii nga xam ne moom mi ngi koy yëngu ànd na ko ak ay mbokkam te mbokk ci boppam alale sunu borom la sunu borom moo santaane kuy jokk ak mbokk nekk na ci dëkk bi nag maanaam li muy xumb ak li nga xamante yi te yi bari teewul muy bàyyi xel ay mbokkam ba lépp loo xam ne xewle nañ ko lu xew ci mbokk gi ma ngi cay dox kem kàttanam ndax yàlla def na bari nañ ñoom dañoo xaw bari sax nag ndax xaw nañoo sakkan si ñoom mbay ak ay ñeneen ak ñeneen ñëpp ñaare léeg-léeg moom mu xaw a jotadi sax waaye teewul ay mbokkam danañ fa mën a teewal ca nam ko bëggee kon ñi ngi ñaan suñu borom kàttanal leen gën leen a wéral ba li nga xam ne ñu ngi koy nësër lépp suñu borom jàppandal ko ci barke Cheikh Ahmadou Kabir am nañ kontaante daal bu baax a baax xaj na sëriñ Mbayeen yi nag moom ñoom ñëpp duñu lim ndax bu sëriñ Alaaji Mbay teewee rek daanaka yóbbaale na képp ku sant Mbay ku nekk ci jataay bi di sant suñu borom bu baax di sant it magi taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen yitte teew ci jotaay bi kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di dog ngànt nag ci jépp fóoru ji yaru joo xam ni fépp fu mu gisee baatu arab bu jub mbaa bu dëng fóoru jooju xam ko ñu ngi dog ngànt ci moom te xam ni wax ji day nattu rek ci ñun tey ndigal te sañuñu ko bañ a jëfee waaye lott nañ lool ci yëkkati kàddu yi ci kanamu kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo ngi ci suñu kanam te sut ñu ci lépp mat ñu kilifa ci lépp kon nag sëriñ bi ñu ngi leen di jégalu bu baax kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati te ngeen gën ñoo xam li ñuy wax fuuf di ziyaare it sunu mag Pape Mbaye mi nga xam ni moom it di ko jégalu ndax kàddu yi ñu yëkkati it daanaka ay kàddoom la ndax day mag moo xam ni tamit kër gi ñu toog di fi jël kàddu moo fi sunu wéyjur sunu baay la waaye kàddu yi tamit daf ñu cee nàmpatal rek ndax dañoo ñëw ci kër gi fekk ko fi mu fi yëkk kàddu yu mel nii di soññit mbokk taalibe yi ak di leen roof Pastef boo xam ni loolu ci moom rek lañ ko royee kon sëriñ Pape ñoo ngi lay ziare Mbay bu baax a baax di ziare mbokk képp ku jóge Ndar ak fépp foo bawoo ci réew mi di Touba Tiwaawan ndax ñëpp a ngi fi tey di ziare nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi fenn fu ne ci réew mi ak bitim réew ndax am na ci mbokki taalibe yoo xam ni tey jii fii lañ daan teewe jataay yi tey jii yàlla suñu borom dogal ñu génn réew mi di sàkku ci seen wërsëg te seen xol ak seen xalaat yëpp nekk ci bis bi ndax ñoo ko daan àndandoo ak ñoom kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom it la ñuy wuti yàlla na leen ko yàlla yombalal ñi fi des ni ci réew mi te teewe jataay bi ak ñi bëggoon a teew te teewuñu tamit ñoo ngi ñaanal suñu borom tamit dolli leen a kàttanal ba lépp loo xam ni yitte woon nañ ko te bëgg ko suñu borom jox leen ko di ziyaare it soxna yi ndax ñoom kenn demul ñu des ndax wax dëgg yàlla baas bii bu taaroo am nañ ci wàll bu rëy te it dañuy jàmbaar lool ci yoon wi kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokku leen bu baax a baax kàddu yi nag kàddu yi cant la rek yu jëm ci daayira bii di Nuuru Huda te yàlla suñu borom nattoonu ñu tuddee ñu jëwriñ ji sëriñ bi Cheikh Ibra Fall Mbaye ñun mënuñ laa fay li ko waral
mooy ndax ñun bu ñu la xamutoon wala bu ñu la gisutoon wala boo ñu gàttanduwutoon ndax tey jii danañ toog ci jataay yu mel nii di ci jaamu suñu borom ndax ñun dañuy wax ñun waa Nourou Houda bunt bi lañu suñu borom ibbil mu di suñu jaamu yàlla te ñu way ci lool ndax bunt yi ñuy wutee sama borom bëri na waaye ñun waa Nourou Houda ci keppaaru Cheikh Ibra Fall Mbaye la suñu borom dogal suñu jaamu yàlla foofa lañ koy jaaree li ci ëpp solo ndax daf ñu cee nàmpatal ndax sëriñ bi day koo xam ni du tàyyi day jàmbaar day koo xam ne lu baax rek moo ko ñor nàmpatal ñu ci loolu ndax boo gisee mbokki taalibe yi li tax saa su wootee rek ñépp ñëw kenn sañ ta bañ wala it koo fi gisul mu teew tamit da ngay xam ni ci yeneen yitte yoo xam ni ci la nekk rek waaye xolam ak xelam ak lépp mi ngi ci ñëw ci keppaaru sëriñ bi sëriñ boobu nag li ma ne day jàmbaar ndax lii yombut amaana am na ñoo xam ne tàmbali woon nañ te yàlla dogal nañ ñu yokkat waaye moom ni ko sëriñ Mbaye Wade waxee léegi rek muy taw muy naaj muy ngelaw muy guddi muy bëccëg moom dafa ne ci boroomam rek te loolu ni ma ko xamee la kuñ mbokki taalib yëpp xamee ndax woote ñu wuy si la yombut ndax xëy na ragal yàlla gi ñu xam ci moom te mu nekk ci moom loolu la jaam ñi xam ci moom ba saa soo xam ni woote na lu mel nii faaw rek nii rek lay mën a demee jataay bi ndax fii xarkanam yi nga gis fii ñu sopp suñu borom donc lañ ci gis ndax loolu lañ mën a seede ndax ci lañ leen woo te ci lañ wuy si kon ki waral jataay boobu ki dajale mbooloo mu tol noonu ñëpp di tudd suñu borom ak di fàttaliku guddi gu tedd gi kon ku mel noonu war nañ ko fu ñu toll di ko ñaanal suñu borom mu gën ko taxaw ndax ndam la ci lislaam kon wax ji gudd gàtt dañ ko doon sant bu baax di fàttali jaam ñi ki mu doon ndax mënunoo xam sax ki mu doon mënunoo wax sax ki mu doon waaye ñu laayee biir rek kéem liñ ci xam ci moom Cheikh Ibra yàlla na suñu borom gën a taxaw dolli la xéewal saayiran ba baatinan ndax ni ma la ko waxee rek boo ñu defutoon nii ñu ndaw ñii kon ngal la ñun kon nag ñun lu ñu mën rek di la ñaanal rek suñu borom dolli sa kàttan rek ba lépp loo yéene ndaw ñi ak lislaam ji suñu borom matale ko sëkk ñun ndaw ñi di Nourou Houda ñu ngi lay sant bu baax ndax amuñ sa fay ndax bu dutoon yow tamit day yéeme daal waaye nag suñu borom xam na moom mi ñu booleeg yow kon yàlla na nga fi gën a yàgg lool te ànd ak wér di soññaat suma mbokk taalibe yi rek di leen wax ne yéen it nag sëriñ bi gis na Pastef bi gis na njàmbaar gis na coono yi nga xam ni moom ngeen daj ba taxawal guddi gi ba nekk feek moom loolu nag coono moom du neen maanaam di nga ko fayeeku fii wala ëllëg yow mal xiyaam suñu borom won la sa coono ba nga doon daj àdduna ne la mi ngi nii kon ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax di leen ñaanal tamit yàlla na képp ku fi teew indi fi ay aajo yàlla suñu borom faj sa aajo yooyu képp ku fi teew indi ay soxla wala tawat wala loo bëgg te mu xaw a jafe yàlla na ko yàlla yombal ci barke bu guddi gi ñu ngi jégaluwaat di wàccuwaat kàddu yi foofu di ziar ñëpp di sax jégalu kàddu gi ndax Thierno yàlla dogal na ay jamono xëy na maag yow ñu daan feggoo micro bi ñu miin ko lool waaye mbir mi ay tool la fa ñu ne
Cheikh Ibra Fall Mbaye mi toog moo ñu fa yónni li tax ma njëkkee foofu olof day wax léegi ne ñaan gu nangu moo sonal borom bis dafa am sama soxna dem ca Baye Mor na ko kalewaati nee na nga ñaanal ko fekk jamono boobu maa ngi liggéey aéroport mu ne ko dellul ca nga xam ne foofu mu nekk ay ñaana ko fa yóbbu Baye Mor roq loolu sëñ bi tànt bi at mu ne ma fàttali ko boo ko daan samp dañuy fanaan si daanañu fanaan si lenn ngir bëggagul la bëgg waaye daanañu fanaan si itam ngir bëgg suñu biir ndax boobu jamono neexul booba boo wootee sa néeg la ñuy ñëw waaf ca bunt ba man ak àjjuma ak ñeneen ngir sàkku say ngëneel waaye itam léeg-léeg nga comp sa poos dañu dellu leen ca daara ja kon tey bu demee ba guddi gi xar ñu mën a mel na ñépp dikk toog sëñ bi la nga ñaanoon moo nangu te ba nga nu ñëw dana baax ba tey bunut yaakaar naa léegi mu mat 15 ans ñenn ci ñun ña nga gisatul waat naa ci yàlla ni loxo yeen la taalaloon nga def ci sa lor yu sell yooyu moo tax ñu jël ay roppalaan ñenn ci ñoom ñeneen ñi am devoir de travail suba tax gisoo leen kon picc nga ca kaw xel maa ngi ci suuf sag njaboot gone gu yeewoo war ak gune yàlla dafa def génération bi mujj ku ne ak ka ngay dajeel am nga dajeeg maam Ibrahima am nañu dajeeg Serigne Mor Mbay waaye Baye Mor dañoo yàgg àgg di ko ñaanlu mu ne Serigne Ibra Fall Mbay laa leen booleel man mii ci sama bëgg lu rëy ak lu ni mel sàkku naa ci moom werd keroog mu ne ma sëñ Wadeen dama ci Serigne Ibra Fall Mbay moom laa leen booleel nooru gi ba ñuy xeex mu metti lool kenn mënu ko fàtte ndaxte xare ba dara la woon ñeneen dees na samp nooru ñeneen ne kenn du fi samp nooru ñu yor ay biteel ak ay weñ ak ay siwoog lu ne tëggee nañ ko waaye bu mettee ba metti Baye Mor wooñu ba ca keesam nga nañu jàpp leen Cheikh Ibra Fall Mbay laa leen booleel muy jëmm joo xam ne ku jara sant la njabootuk maam Cheikh Ibra Fall ñi ngi nii toog ni maam Cheikh Ibra yeesale yoonu sëñ Touba wi noonu la Cheikh Ibra Fall Mbay mi yeesale yoonu maam Cheikh Mbay Kabir na ko ñëpp xamee noonu yeesale ko yoonu sëñ Ibrahima yeesale ko yoonu Baye Mor Mbay war ak ànd ci ay rakam ak ay magam loolu la yàlla dogal ndaxte loolu laa fekkee ndax dafa am lool niñ ko waxee sànq gone ci biir jamono ci ma lay la rek lay nekk wala ci sa lay la suñu wowuloon ci lii cant yi kon kole dara yan fekkoon war ak ca la ñuy ne ndax xale faaw mu yëngutu sëñ ma mbay ci saf xoromam gi dama ko ma sox loolu na ko yow de dangaa mel ne dangaa ne sa ruq jotewoo kenn dara mooy dañoo laalul sama daara yi saay bu ñu laalee sama daara yi naa yëngutu waaye moom dafa ñëw révolution la def daal di xam ne gone yi dañoo dajee ak di sàbbal turu yàlla am nees nuñ koy defee kenn ke sàkku ngërëmal borom bi mu dëgëral loolu te it di ko defin defin woo xam ne li wolof naan lu dëgg du yàgg ay at mu sax ca at mu ne mu gën a baax gën a jekk gën a taaru maam Cheikh Mbay amu ko moom kese ci njaboot am na ñu ko ëppale koom fuuf waaye lii dafa metti ñaari ràkk ca màkka du fa ndam baas yomb na lii ko defoon ca war ak day yomb waaye da ngay xool la distanciation li ko tubaab di waxee à 200 kilomètres de Dakar jusqu'à Warak defoo ko benn defoo ko ñaar defoo ko ñett di mobiliser nit ñi ak ay somme ay fonds loola ku ca sax ca joo njabootug maam Cheikh yow kot am na ñoo ko bokkal kooku boo ko gërëmut xaw ma koy gërëm ak koy sant dafa am mérite ma seetaan nag ma ñeetaan la
mënooy seetaan nit mu ne ci mbir nga bëgg ñu koy tudd ca buy xëy ak a gontu yow nga ne ci lal mënul ne. Cheikh Ibra dafa am mérite ca mérite boobu man jëlewuma ko ci kenn ku dul Serigne Mor Mbaye Waraj ndaxte moom day wàllu woo xam ne day ku kenn xamut sëñ Wàddeen mii doon na ko wax avant may ñëw toog nañ ci ëttam boobu ab naar jox ko kurus mu wax ko ban tur lay sàbbaa ca kurus ga benn kooku ñuy wax mbay peex toog nañ mu ne ma Serigne Mor amul ku ni mbindeef ci njàmbur mu ko sut wàlli wa ngoog ma ne ko foo ko teg mu ne ma ànd ak kii sëriñ bi nga wax léegi sëñ Murtada Mbàkke ca Màkka ñu war a bàyyeekoo Màkka ñëw Ndakaaru mu jox ma bi yóbbal na ma demal jënd ji ay yére mbay peexay wax mi ngi dund télé baa ngi nii jàkkaarloog man mbay peex ne ma keroog ba ma sëñ Murtada yeewee jox ma jënd ji ay yére ak ay dàll ay yóbbal ca marché ba dama ne ko sëriñ Mor nañ ànd mu ne ma ba ñuy génn marché ba sëriñ Mor ne ma mbay peex ma ne ko naam mu ne ma yoonu penku mi ngi nii ma jàkkaar lool da ngay dem màkk nee na mbay peex daal di ree ne ko loolu fu muy jóge yaakaaruma ko mbay nee na keroog ba roppalaan gi wàccee la ko waa présidence woo na ko mbay peex ñu ne ko naam ñu ne ko kaay def say formalité mag Ablaye Wade ca jamono moo fa nekkoon dalaa may billet da ngaa war dem màkk nee na mu yuuxu xaacu ne moo roxoon na ko yemul foofu mbay peex a ngi dund njugaloo mi ngi dund ci kaw suuf yàggul fii ci kër nan Seck mbokkum cekkeen la fii ci Malika Demba Seck mbokk ci koo xam ni ba mu wàccee génn àdduna yàgg na muy Cheikh Omar Foutiyou Tall ab sëtam nuyu na ko moom Serigne Mor ñëpp toog Demba Seck nga fa mi ngi may déglu télé baa ngi jàkkaarloog man keroog ba mu ko nuyoo la na ko dreeti Cheikh Omar Foutiyou mooy daw ci yow mu ne yëkkat na ko sama maam la mu ne ko xamoon naa ko benn ngeen di ca wax ba mujj na ko day sama xarit ba ma ko mujjee gis yàggut waxtaan nañ Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu demee léegi ay siècle la loolu mën nga koy bennal di ko bennal ba nit ku sàggan moo mujj wax may dégg keroog ba mu nelawee mu wooma ma ne ko bàyyi Mor Mbay moo wàccub liggéey mu yéemu ca ne ma kooku ndax war a xam nañ ko ma ne ko ah xam na xëy na am na ñu ko umpale mu ne ma war ak dañoo sàggan ca xamuñu nit mu ne ma ba damay sàggan ne ci sama yëfi gone gàmmu war a googu dugg naa ca néegam def fa lu jubut mu ne ba mu xëyee dakaa woolu mu ñëw mu ne ko tàllal ma ñaanal la ca nga bàyyi yooyu ngay def baaxut booba bàyyi Mor ma nga ca baas ba di yewi gànña am na ko lii bu yeggee ci moom dina xam li may wax mu ne ko nga bàyyi yooyu baaxul ci nga góorgóorlu tàllal ma ñaanal la nga dal ciy tëya kooku nee na ma keroog damaa daw yow samay daal génn war ak ndax xañatuma fa lii mënees nañ koy bennal ba ci marché bu war ak bërki dem ba ma rombee fekkee ñu samp bant ya damaa yéemu ndaxte Serigne Cheikh Mbay mii doomam laa àndal ci oto bi ñu romb fi marché bi ne mu yéemu mu ne nii loxoom bu sell ba daan na ko mbooloo maa ngi nii bant yaa ngi ni ñu samp mbaa Cheikh dañ fi wut kër sëñ Cheikh na ko waaw waaye xam naa ne Mbay la daa sant Mbay waaw am jooja ca la yem moo tax ba ma rombee bërki dem fekk gaa yi samp fa ma ne ba mu koy waxtu tey lii lépp su ma ko waxee ci tënk mooy waaw war a xam kan mooy Serigne Mor Baye Mor nit la koo xam ne dadul nitu fii magi démb ña la man yàlla rek moo ma seede ku ma gées amut mais wóor na ma ne bëgg ma bëgg Baye Mor saa bu ma xëyee may jariñ ca ku ma àndal jamono itam man wóor na ma ne di sàbbal ci moomu ragaluma lenn ci àddina ci lii dama koy wax sax ndax mun ma koo denc bis am na nit xiirtal ma ci loo xam ne su ma ci duggoon tey mën naa metti ci man ca liggéeyukaay ba ca aéroport keroog ba ñu tënkee ma ak moom ba ma ne ko bis sàngam kon nan toog ci waxtaan ndaxte koppar dafa xaw a neex ba ma tënkee ak moom ngir lu war a jóge ci moom jëm ci man ci xam naa ne as jubadi xaw na caa am leer na màggug maam Cheikh Mbay ba mu xëyee suba keroog Serigne Cheikh Mbay la njëkk ne mu woo ma Cheikh Mbay jotuma Souley Mbay mi ngi may dégg mu ne Souley wool ma kale Souley Mbay jotuma
ñetteel ba suma soxna la moo ma jot ni nu ma wuyul Baye Mor keroog ba ma waxee ak moom ca téléphone ba dafa ne ma foofu nga ne nekkal ci jub boo nekkee ci jub loo fa yóotu jot ko. yàlla mi fa defal na ko buur sëñ Fallu Mbàkke rabbana ko dogal ci xadim bi xadimil basiril nasir adiga subu sëñ Fallu Mbàkke lu ko ko ñu magal galas baayu ben Alaaji Fallu Mbàkke ki de jenn waay la laaj ma du ko taxane Fallu ayam ki daa neex laaj ma lu ko taxane sëñ Fallu ayam ki daa neex laaj ma lu ko taxane te wax juma safar raay ata raay di fa jaar ndox maa ngay walangaan ma ne Bamba ji ku si bëgg a jëriñu kenn teereewu ko ma ne Bamba ji ku si bëgg a jëriñu kenn teereewu ko ku bëgg naa ku bañ na ma jox sama yaram da ko miis Touba Touba kër Fallu Galas Touba kër Fallu Galas ya di sam si Sudan Fallu yàgg nga daan ngalam bi Sudan nu ngi lay siyaare ku bëgg Sëriñ Fallu baayu mbeeno nu ngi lay siyaare Alaaji Fallu ya di sam si Sudan ya di sam si Sudan Fallu yàgg nga daan ngalam bi Sudan nu ngi lay siyaare Alaaji Fallu muy ku Yàlla baaxal wana waaju am xeet def sa xol ki ñaanu la ba nga doon ku reere Alaaji Fallu muy ku Yàlla baaxal wana waaju am xeet def sa xol ki ñaanu la ba nga doon ku reere Sëriñ Fallu baayu beeno Alaaji Fallu Fallu ay ga daa neex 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 leer na gaa yi ndax neex Fallu rekk leen neex way am na seere Alaaji Fallu mu defal muridi mu defal muridi mu defal muridi jamu jikko yu neex yi loole waral muridi yee mën nañuy xawaare Alaaji Fallu mu defal muridi jamu jikko yu neex yi loole waral muridi yee mën nañuy xawaare Alaaji Fallu Fallu lay doxanu doo Fallu lay wayanu doo Fallu lay xalanu doo ku ma xeex ma lay ree Alaaji sopp Sëñ Fallu Mbakke lu koy ay waa soodaan Alaaji Fallu du si góor yi nii sol Sëñ Fallu yaa nu koy jox ko bi gis la muy sol lépp day valeur Alaaji Fallu mu defal muridi ana soppe Sëñ Fallu Mbakke lu koy mu defal muridi la mu jéego yu neex yi loole waral muridi yee mën nañuy xawaare ay wayu ngalam bi Sudan nu ngi lay siyaare ana soppe Sëriñ Fallu baayu been ngalam bi Sudan nu ngi lay siyaare ku sopp Sëriñ Fallu jugal jaayu ngalam bi Sudan nu ngi lay siyaare ay way zalika fallu la yuuti man yasaa'u daa nu ngi lay Yàlla jox nga nel ku ko neex jox na ko fallu laaw ay way wallaay bëgg fallu yi maa leen ñeebu wér a wér ay way
la bëgg Fallu Galaaya ngalam bi soodaan ñoo ngi lay siyaare ay way bëgg Fallu doo jaxle bëgg Fallu doo daanu ngalam bi soodaan ñoo ngi lay siyaare wax leen bëgg Fallu jent ngay doon ñuy ñëw ngay sore ngalam ñoo ngi lay siyaare sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu ci gën nga selli nuyoo nee na nuyoo ab jullit nuyoo waa àjjana nee na nuyoo boobu mooy nuyoo bi yàlla joxe ni asalaamu jàmm wa rahmatu ak yërmande wal barakatu ak barke yal na ko yàlla sotti ci yéen. nee na suñu waxtaan tey nag ci bis bu màgg bu tedd bi nee na mi ngi aju ci diggante koor ak njariñi koor. nee na lan mooy koor ci njëlbeen gi. nee na koor kat mooy téye jàpp ci mbooleem loo xam ne xam nga ni day dog koor li ko commencé ci fenk teg fajar ba ba jant bi sox mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kadduy arab yooyu dañ ko ci doon barkeeloo ndax arab day lang bu am solo ngir alxuraan wàcc na ci arab sunu yonente bi arab la kon faw ñu ubbee ko jataay bi ñoo ngi sant yàlla bu baax di ndokkale jullit yépp nag ci weer wu màgg wu tedd wii nu gane si te andil nu ay sërica yu duun sërica ba ca njëkk mooy yërmandey sunu borom ba ca topp mooy njëggaluk sunu borom ba ca toppaat mooy goreel jaam bi ci safara xam ngeen ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënke nee na njëlbeen gi yërmande la nee na ci digg ba nee na ak njëggal la nee na ca mujjël ga nag yàlla da leen di goreel ci safara mu dellu waxaat ne képp ku fekke koor te woor ko te rafetal koor ga sunu borom daf lay jéggal bàkkaar ya nga njëkkoon a def ak ya nga mujj a def ne képp ku woor weeru koor gëm yàlla ak xam ni war na la yàlla dana la jéggal la nga jiitaloon ci ay bàkkaaram mu dellu waxaat ne koor ak alxuraan dañuy rammu jaam bi nee na koor ak alxuraan dañuy rammu jaam bi bu yowmal xiyaamee mu dellu waxaat ne saxaaba benn laaj ko bu ñuy wax abi umaama nettali nañ ko ci jataay yi ay yoon dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma jëf joo nga xam ne su ma ko defee danaa texe mu ne ko maa ngi lay dénk ngay woor mu toogaat ba mu yàgg mu ñëwaat laajaat ko ko mu ne ko maa ngi lay dénkaat ngay woor nee na kooku abu umaama moo ko nettali bokk ci saaba yi ñoo ngi nag ci weer wu màgg weer wi ñu nekk nag sunu borom dëxañ ci guddi gu màgg muy gii ñuy màggal tey muy laylatul xadri xam ngeen ne yonent bi seet na ko ba tey waxtaane nañ ko sànq ci yor-yor daf ko njëkk a seet ci fukki fan yu njëkk ya jibril feeñu ko ni ko li ngay seet mi ngi ci sa kanam mu seetaat ko fukki fan ya ca topp jibril feeñuwaat ko ni ko li ngay seet mi ngi ci sa kanam mu seet ko ci fukki fan yu mujj yi jibril gisu ko dikkaatul wax ko dara mu xam ni kon ci fukki fan yu mujj yi te fekk na ay saxaaba yu wuute kon nekk gént ñu ni laylatul xadar daal fan yu mujj yi mu ni leen wax ngeen dëgg ndax yëgoowu leen te yéen a bokk kenn ku nekk la nga gént muy bis bu màgg nag bis buy texeel nit bis buy joxeel barke bis buy muccloo nit fii ñu nekk ak fanu jëm kon kaddu yi barkeelu la rek borom xam-xam yi fi jaar yépp li ñu waroon a wax yépp wax nañ ko
kon jërë ngeen jëf jëf ji rëy na rafet na ngeen lebal ko it nag ku xam bor ku am fay maam Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu taala anhu nee na woon maak Cheikh Ahmad Bamba ñemewuñu bor dañoo am pay ku nu fay ëllëg nga fàtte la nga nu lebaloon kon lebal ngeen ku am pay seenu pay ëllëg kenn xamut nu muy toll texe rek fa lay fay mën a yem te yàlla dana ko def insha allahu rabbi ci barke weer bi barkeb guddi gi barkeb mag ñu baax ñooñu ñoo ngi jaajëfal ñëpp sama mbokki bokk yi jóge warak waa caareen ñi toog ak mbaaw ak ñëpp rek waa dëkk bi waa koñ bi waa daayira yi jawrin yëpp rek bàyyiwun góor bàyyiwun jigéen soppe yi fi teew yëpp ak taalibi yëpp sant nañu jëf ji rëy na ci ñun torop rafet na itam bu ko defee nag ñañu tàllal loxo yi yaakaar yàlla ñaan ko ci barkeb mag ña yàlla defaral nu mbir ya mbir yu jub adduna ak alaxira sunu borom mën na ko sañ na ko yàlla na ko def kon nag mbokk tàllal rek ñaan ko yàlla nangu leen ñaan amin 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 yal na ko yàlla nangu amin amin aajo bu ci waay andi rek yal na ko yàlla nangu amin amin taf leen jërëjëf